jaale nag mbooleem ëhlu kër Cheikh Moussa di jaale ummatu islaam sang bu tedd kilifa goo xam ne yàlla defaloon na ko tawfiixu xamal ko boppam ba may ko ci ndigal mu koy xamle doonoon taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiambe Daaru di sëñ Ibulaay Touré ñu ngi leen di dëkkal nag ay kàdduy waxtaan ay kàdduy soññe ay kàdduy njaal ak ay kàddu yoo xam ne témoignage la ci dundam bu tedd bi nga xam ne dund na ko ci keppaaru Cheikh Moussa jamono bi fi sang bi di nekk ak ginnaawam lépp rafet macha allah ñu koy ñaanal suñ borom gërëm ko yàlla teg loxo ci njaboot gi mu fi bàyyi ba lim yéene woon a liggéeyal Cheikh Moussa liggéeyal ko lislaam yàlla def ñu àggale ko gën jaa rafet àggale yin ci ndigalal sang bi Seydina Aliou Cissé ci dafa yebal délégation boo xam ne ginnaaw bi xew-xew bi amee ñoo dem yóbbul ko njaalam ginnaaw buñ fa bàyyi ko it jàll nañ ba daaru Kër Mor Xoreja su ko defee sang bu mel ni sëñ Modou Cissé barkeelu na ci ay waxtaan sang bi sëñ Adama Cissé moom it barkeelu na ci ay waxtaan ak sang bi Cheikh Moussa Touré jëm ci sang bi sëñ Ibrahima Touré. di leen wax ne sëñ Ibulaay bànqaas la bu mag ci kër gi ndax sëriñ bi ko yaral boppam ndax biñ ko fiy indi booba bëri na ñun ñi fàttalikuwuñ ko ñun ñi fi nekk nii kenn fàttalikuwut fi ñëwam dañoo fàttaliku rek gis ko ci kër gi. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñu jiital di ñaanal ko yàlla fa mu nekk yàlla leeral ko te barkel ginnaawam yaa ngi may laaj ko xam ne kilifa yi fi dëkk bi te nekk samay mag ñoo ma ko gën a xam ndax ñoo mag ak moom ñun ñoo bokk sëriñ waaye dañoo yaru ci këram. ndax ku mat a xam la ku jógee nag mooy Seydina Ibrahima Touré ñu koy gën a xam ci Ibulaay mooy Ibrahima Touré ñu ko wax tànk ak ñoom ci bis jóge fi léegi man leen nit ku baax a ngóob ku woyof ku xam wote bi. di ko jaalit Cheikh Aliou Cissé tey mi nga xam ne tey moo fi borom daaru di ko jaal bépp taalibeem di ko jaal bépp kër Cheikh Moussa di ko jaal adduna bi yëpp di ko jaaxal dëgg it ak xam-xam ak leer ak njëriñ ak jëriñe parce que loolu lépp a nekkoon ci moom. wa qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di siyaar mbokk yëpp di màggal ñëpp di jox wàccuwaay ñëpp di leen wax ne bis bi bisu cant la ndax ku baax kii ba mu njëkkatee kàddu xam nañ ne nangul na yàlla xam nañ ne naqarluwul yàlla xam nañ ne sant na yàlla bu baax a baax bis dara dina ñëw lu ëpp si nit ñi ñàkk ngëm waral ñu naqarlu ko ab jullit de dara dina wàcc moom mu métti waaye jullit di naqarlu jullit day sant yàlla bu baax a baax a baax. dafa am loo xam ne jaam da koy sédd boromam rek waaye sëñ Ibulaay fi mu tegoon dundam ku fa teg sa dund boo wàccee ngërëmal yàlla ngay dajeer. daan ngeen ci diggante Ibrahima ak sëñ Aliou ak sëñ Moussa Touré. Ibrahima moo ma nett ci jamono booba na ma ñoom jamono booba dañ daan waxtaan ci penc mi mu toog ci penc mi da waxtaan ba mu yàgg ñu toog fu bëggu ni ñu ne nañ tëri mooy kër bi mu leen di ginde bi ndikkee ba tolloog néeg bi ndekk sëñ bi mu ngi ci xaal mu buur ne tel bunti ne koo kan la Ibrahima ne ko man la mu ne ko yàkkan mu ne ko maa ngi Moussa Touré mu ne ko ak kan mu ne ko ak sëñ mu ne ak kan mu ne ko ñun ñett la mu ne ko kaay leen yéen a ko moom. xam-xam bi itam moom laa njëkk a gis sëñ bi seexal ko mu ànd ak mbooloo xenu ay booli cere ñëw gàmmo siyaare si
fekk la jiitu loolu sëñ bi gàmmo nañ booba ñi nga daan gàmmoo ca jàkka ja mu ne yéen waa daaru maa ngi leen a xoo ngeen de bañ waaye ñeenti at ci kanam daa leen wan lu ne féngaral ngeen teg ci seen bët balaa ñeenti at nag sëñ Ibulaay mi mu hubbi ko mu xam mbooloo ànd ak ay booli ceeb sikar bi jolli muy xamle yàlla waa njaañeen noonu waa kër Maamu Sekk noonu ak ñeneen keral la ne noon naa leen ñeenti at ci kanam daa leen wan lu ne féngaaral xam na lu ngeen gis nag te mbir mi mu ngi ca kanam kon sëñ Ibu jawdin la joo xam ne ci xam-xamam ci jëfam ci jikkoom ci léppam rek leer la ndax moom dafa judd ci leer nàmp ci leer di dund leer te raxut ci dara fu mu toll di sant yàlla fu mu toll di siikar de tarbiya ay soxnaam tarbiya ay doomam tarbiya képp ko nangul ku de kilifa it mboolem kilifa yi ne fii ñëpp la jaxasoot de waxtaan ak ñoom ci yàlla ci yar ak ci teggi lii nag moom la Cheikh Moussa santaane. Cheikh Moussa ko yar ba mu dëggu ni gu tuuti ci dal jàng la ko bàyyam jox Cheikh Moussa te Moussa jël ko jox ko doomam muy sëñ Modou Cissé moo ko jàngal alxuraan ñu koy jàngalee ba mujj sëñ Modou dugg ci commerce sax te Moussa jëlaat ko bàyyi ko ci kër gi tarbiya ko tàggat ko yar ko ñetti fani koor yi ñuy wax te mooy woote bi sax Moussa njëkk a woote ci guddi ndaw ñam yónni woon ñuy war dëkk bi di woote moom moomee kenn la ca te lu ko ñaareel booba la ñu woote waruñ ko xamuñ ca dara sax ñoom dañ woote ba noppi rek dem seen nekk kon nag loolu yëpp mu dund ko ak Cheikh Moussa ba fii ñu toll mosta tàggoog Cheikh Moussa mosta jóg ci yoon gi yaakaar naa kon ku gën a xam yoon yu bëriwul mu doon nit ku jub du ko màndu du ko woyof ku xam ne lum la wax ba ba xamale dëgg la waaye yaa ngi may laaj ko xam ne li ñu xam ci moom mooy borom xam-xam li ñu xam ci moom mooy ku xamoon Cheikh Moussa waaye ku ko liggéeyal tamit nag ci bi mu doon tu tànk ba bi muy man dara Cheikh Moussa la àndal jox ko zahiram jox ko baatinam Cheikh Moussa defar yooyu ñaaram yëpp nag ci lu wér nag mu dund ko te dundale ko tamit nag li ma la wax nit ku amoon xam-xam nit ku amoon aal nit ku amoon pas-pas nit ku amoon fasa mu mel ni sax ñeent yi Cheikh Moussa waxoon wala ñett yi waxoon daf leen boole dafa doon wax ne suñuy uti xam-xam na borom xel yi dem suñuy joxe xam-xam na borom ikma yi joxe suñuy waxtaan nañ ñi fasaa waxtaan suñu Ibrahima yàlla daf ko defaloon ñett yooyu amoon na xel moom utee ji xam-xam alhamdulilah ut na ko ba am ko muy xam-xam bu yaatu te rafet amoon na ikma joxe xam-xam bu waxtaanaan rek mu leer naa ñu amoon na fasaa ak mën a waxtaan alhamdulilah ñett yi nag la Cheikh Moussa digal taalibe yi ne ku mu ci doon loo cay def na fekk nga am ngànnaay lii sooy uti xam-xam na xel mi jiitu sooy joxe xam-xam na ak ikma nekk ci yow sooy waxtaan na fasaa nekk ci yow Cheikh Ibrahima Cissé nag yàlla defaloon na koy moom moo dàmbale ñett yi. gannaaw si gi la ko sëriñ bi jël jox ko doomam bi ñuy wax sëñ Modou Fana mu da ko jàngal booba sëñ Modou Fana mu ngi ci daara ju nekk kër Maamu Kumba
kër maamu Kumba gële ca Waalo boobu foofu la keroog ba muy jàngi sax ñu jokk ko mu da ko yóbbu keroog maa ngi daw topp seen kaw waaye booba matagumaay dal jàng ci escale bi lañ ma dabee ne ma matawaa dal jàng mu yóbbu ko ñu nekk fa ab diir bu xaw a yàgg ñu baxee ko fa ñëw kër Madi Yaasin bi mu ñëwee kër Madi Yaasin it booba nag mu ngi yor Ibrahima Touré moomu ak Cheikh Saloum ak ku ñoo wax Modou Camara booba ñett ñooñu la sëñ Modou Fana yor ci daara ji boobu moom mu ngi jàng moom itam ñooñu la yóbbaale woon fa nekk ab diir ci lañu leen jël ñibbisi bi nga xamee ne ñëw nañ dëkk bi ñoo foto ko la ñibbisi biñ dikkee foofu fekk sëñ bi sax moo leen jëli sëñ bi moo leen jëli ñu ñibbisi biñ dikkee nekk fa ab diir sëñ Modou Fana commencé commerce sëñ bi jël Ibou Laye ci loxo moom téyel ko boppam di ko jàngal di ko jàngal di ko jàngal di ko jàngal ab diir mu wut jàngalekat mu di leen di jàngal moo tax bëri na loo xam ne ci xeeti xam-xam loo xam ne moom ci sëriñ bi la ko jàngee moom sëñ Ibrahima bëri na xeeti xam-xam yoo xam ne moo ko jàngal bëri na loo xam ne it ci alquran lu bëri sëñ bee ko tafsiral. di leen wax ne sëriñ bi mu ngi siyaar ñëpp di màggal ñëpp di leen wax ne kenn ku nekk mu ngi lay nuyu si turam di santam di wax ne kii dem muy Baye Ibou Laye ñoom ñaar ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ne ba yàlla dogalee mu wàcc fii si daaru ba mu ñëwee daaru buñ ko joxee Cheikh Moussa ci loxo ndeyam la ko teg muy maam Sëtu di maam Yacine moom moo jur seen Aliou comme moom ñoom ñaar ñoo bokk leen yar ci saayir ñoo bokk leen yar ci baatin nee na kooku ñoom ñaar ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kon boobu ma leen koy jaal di ko jaal boppam man mbir mi ba mu wàccee ci man démb saa yi Kéba mi moom woo waaye ba ma woowee sama xel mi si sëñ bi la njëkk a dem ndax dañoo toog matul ñaari fan sëñ bi di wax waxam ndax bëri na sëñ bi li muy waxtaan di ko jëmee ci moom daan na faral di wax da ñaar dañ ñoo ma xam ñu waxee ñaar ñoo ñooy kat mën a sëñ Ibou Laye ak sëñ Moussa Touré moo tax saa su ne muy wax pas-pasam ak jaaruwaayam ak ñoom ñaar fuñ jaar ci liggéey Cheikh Moussa ñoo xam ne kii bàyyi na fi ñoo xam ne liggéeyal nañ yàlla liggéeyal na yàlla ci jaamu yàlla yi waaye ba na fi ñu mat nag ndax bis bii ba nga ñëwee fekk lii demee nii doo ñëwee alhamdulilah rek ngay wax ndax néew na sa waajur wàcc nga ñëw yëkkati kàddu mel ni kuy cant mel ni ku nekk ci mbégte kon kooku naqar loolu de daa métti ndax lu jugee ci moom diis na lool waaye nag alhamdulilah la taxawee loolu nag doo ko gisee dañ koo defar moo tax kuñ defar rek am solo am kilifa rek am solo. keroog la leen booyee gindi fekk Ibou nga xamee woon wenn xeet waxambaane buñ daan tëdd datt yi dañuy yore xeet ndeg lu bëri dara taw ci jamono waaye gis nga xeet woo Ibou dem na mën da tàggoo xeet boobu ndeg jàll xam ñu xàq sëñ bi na ko waxal ci Ibrahima mi dana dox dana dóori ji mu ne leen kii la Cheikh Raval gisoon ci kutoon ko moom la ji ci xeetam bi lii la leen wax Ibou nee na ma dama luuxoon ci jamono booba sëñ bi bu ma wooyee du ma ko wuyu damay waxu rek dikk teew mu wax ma la ma wax ma ne ko foo mujjee moom mu ne ma mujj na du wéy ma juy ko mu xap moo ma ko wax mu ne ma dafa xam ne du wéy ma juy ko mu xap Ibrahima Touré ku ko xam doomi ndeem yi maa leen ko gën a xam maa leen ko gën a xam même doomam yi sax fi ma jaara moom kenn du fa jaar fi ma jaara moom kenn du fa jaar lu xew ci këram gi maa ko réglé lu xew suma kër moo koy réglé loolu gune yi duwuñ ci dara te yàlla def na sëñ bi may tarbiyee man maa ngi moo nekkoon dagg du pële ñoo juddandoo benn bis kii ci ngoon kii ci suba gi 51 boo demee ci dantem bi yaakaar naa moo nga fa fekk ñu bàyyi ko fa ñëw ñun ñu ñëw xeenu maan moom sama nijaay joxe ko ci sëñ bi muy jàng
waaye bi moo deman foofa laata muy dem foofa boo man maa ngi sàmm dara ñëw suñu dëkk dama sàmmali loo man ñaari semaine door a xewee ku dem ba gannaaw gi nag mu dugg ci wàllu tarbiya gi la nekk ci kër sëñ bi da jàng ba lii xew ci lu gudd la tax xam ne yoo xam ne du ma ko mën a tur yëpp. mos a faslanteel kóllëre ci doddoom ngay xam ne yow mii am nga ci moom dara barke laa ilaha illallah moom de yàlla gërëm na laayal soxna si dañ ciy waxtaanee dañuy toog juróom-ñaari fan mu ngi nii duñ wax ci moom loolu dëgg ñu jékki-jékki ci daara ja jékki-jékki am benn biddiw bu fàq bu mag ñu ciy waxtaan ci tegtalu maxrifa fi lañ ko fekk te dañuy dox ci yàlla ma ne ko lii de mbër muy fàq mu ne ma ma ne ko waaw ma ne ko ñun ñii ko fekkee nii suñ borom nam mën a ci ñun yëgal nu ko ñu toog di ci fikru ba ay 2 heures du matin moo tax bi ma ñëwee tag ci barab bii dafa ni ma sa aaya bi dal na. mos nañ di waxtaan mu ne man di léegi ñimeetuma wax ma ne ko lu tax mu ne ma li ma dégg dafa bëri lool te dara wéeru ca dara demewu ci nañ ko waxee moo tax ñimeetuma ndax su ma waxee weddi ko ndax bëri na kàddu yoo xam ne siw na ci biir ahlu bi siw goo xam ne ku taxaw weddi ko rek coo am te ci bëri nag demewoon nañ ko waxee moo tax lu bëree bëri daal loolu dañuy far noppi rek waaye mu doon moom koo xam ne lu mu la wax loolu la te lii ko sax Moussa jox daf ko doyloo woon te maa ngi wax sànq ne ñu bëri bu doon ndox lañ leen joxoon njar nañ ca du ca bokkut ba mu des ko moom ca la mos a yem te doyloo ko te loolu yombut nekkoon ku woyofit nag loolu moom sama dént moom laa koy seedam te ma koy wax lu bëree bëri moom ma féete woon mag te liñ xam jiituwuma ko ci ñoo ko bokk xam te fu ma ko fekk mu wàcc la lam jox ma fu ma ko fekk bu toog wàcc toog ci suuf loolu woyof la ak mbaax waaye wattoon demee noonu këram bay naa fa tool boo xam ne moom moo ko bay fasam masinam ak doomam ñu fay xëy ba tool bu sotti te su ma ñëwee néegam lay génn jox ma wàcc lalam jox ma te bu añ ba pare sama fa ma toog lañ koy indi te ñu bokk Cheikh Moussa te ñoo ci bokk yem te moom fi ma kon mën nañu wax ne kon nit ko yow la nit ku baax la. bokkoon tamit nag ci magi Cheikh Moussa yi nga xam ne du ma wax ne xam nañ démb Cheikh Moussa ndax Cheikh Moussa fa mu tàmbalee ndaw yeggu fa waaye tàmbalee nañ Cheikh Moussa fu sori fekkee mu jëm mooy ànd ak moom bañ ànd ak moom ci tout tànk ba Cheikh mu bañ màgg ba am karaw gu weex Cheikh Moussa bàyyi leen fi ñu wéyal seen liggéey ànd ak moom Cheikh Moussa Cheikh Ibrahima Cissé Touré mii bokk na ci ñooñu. dafa taroon ki tamit nag tant bu mu teew ñu dégg lu leer nañ tant bu mu teew ñu xam Cheikh Moussa mbooloo bu mu teew sax ñu xam Cheikh Moussa mooy kan. dana ko waxee ci xam-xam dana ko waxee ci yar dana ko waxee ci dal dafa tabaarakallah fu mu teew bu waxee ñu xam kii wax kan lay wax. man bi may dali jàng fi laa ko bàyyi ci kër gi muy jàng foofu nekk ak sëriñ bi ma ñibbisee njàngit fi laa ko fekk mu nekk ak sëriñ bi fële fi xabru bi tollu noonu foofu bu ma ñëwee lañ fi bokk maak moom tabax fi benn néeg bokk nañ lal ab diir bu yàgg man ak moom Ibrahima Touré gannaaw si gi xale yi nga xam ne moom lañ jox sëriñ bi moom mu da leen di jàngal gannaaw si gi xale yi nga xam ne moom lañ jox sëriñ bi ndax booba xale yi jox nañ ko ku ñëw wax Cheikh Law jox nañ ko ku ñëw wax Cheikh Lo mu dëkk Dàggandub Cheikh mi dëkk kër Mbangu am na ay xale yu bari daal yu ñu joxoon sëriñ bi ñu nekk fi ak moom mu da leen di jàngal ba gannaaw si gi nag la sëriñ bi dugal ko ci soxna ba mu demee nag xam-xam bi nga xam ne moom la sëriñ bi def ci moom woote na ko mbooloo mu bëree ko ci xëy ak boo demee Dimbaga dëkk bu demee ni Dimbaga boo demee dëkk bu demee ni dëkk bi Kën Mooda dëkk yu bëree bëri am na fa ay taalibe yoo xam ne wax dëgg yàlla
moo tax moom Ibou Laye daal bànqaas la boo xam ne dafa fàq ci kër gi ñu ngi ñaan yàlla bànqaas boobu yal na ko yàlla jàng wala allah loolu daal lañ koy ñaanal te xam ne daal am na ngërëmal sëriñ bi. waaye di dénkaat sama bopp di ko dénkaat mbokk julli yëpp fu ñu Cheikh Moussa woo foofu la te dëgg du nekk ñaar de dëgg lenn la muy laa ilaha illallah ndax yàlla bañ ko laajee lan mooy dëgg dana laa ilaha illallah mooy kalimatu haq ñu ne Cheikh Moussa lu mu joxe ñu ne laa ilaha illallah góor gi naxul kenn de ñu ne ko yàlla la mooy caabi àjjana mu ne laa ilaha illallah min saawul janna ñu ne góor gi lu ñu joxe ñu ne caabi àjjana ñu ne góor gi kon naxul kenn ñu ne ko yàlla yow yaa di kan mu ne laa ilaha illallah kalaami ana huwa laa ilaha illallah mooy man yàlla taman maa di moom Cheikh Moussa lu mu joxe muy laa ilaha illallah kon boog loolu la defal bàyyi Ibou Laye mu defar ci njabootam defar ci képp koo xam ne nangul na ko moo tax ñuy woy di cant rek xamee wuñ bisu ngénte xamee wuñ bisi dellu kon boog ku mat noonu lay defaree ak ñoñom te leen wax ne sëñ bi nee na kontaan na bu baax a baax leen wax ne mbir mi yéen ñaar a ko bokk wala moo ëppale leen ci daan na faral di wax sëñ Tuubaa daarul wax ne ku la jur ku la yar rek lay wax te ñoom ñaar ñoo bokk leen yar muy Cheikh Moussa kon boog mbir mi amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ñoo xam ne seq nañ ko koo xam ne dawoon wax ne ñemewu ma bor ndax dama am fay yëg nañ ne Cheikh Moussa ñun liggéey luñ ko lu tax mu fay ñu daan na wax ne moom tamit borom baddil laa yëg nañ ko te ñun ñii borom baddil lañ de liggéey luñ ñu borom daaru lu tax ñun ñu yëg lii ñu yëg nii liggéey luñ sax yàlla lu tax muy yëg ñu yëg lii ñu yëg nii kon boog yëgee nañ ko ci keppaaru borom daaru waaye nag ci keppaaru Cheikh Moussa ci barkeb Cheikh Moussa lañ ko yëgee. waaye li ma bëgg a wax mooy sëñ bi fi ma jaarale ci moom la ma jaarale man sama bàyyi ñëpp ci Cheikh Moussa lañ nekkoon waaye keroog ba mu ne yàlla nee na lañ tasaaroo kenn ku ne seeti foo jëm sama bàyyi ne ma sëriñ boo xamee ne yow xëy mënul la fa tiinu jarul topp te Cheikh Moussa mu ne fa sonjaat yeneen yoon wu mu xamul topp nañ ko ba màggat mu xëy na leen nag jébbul xaat moo xewal ci erreur laa newoon loolu la leen wax ci erreur laa newoon ñoom nag gëmuñ loola ñu ne nekkul ci benn erreur beneen yoon la bëgg a sànci kon fa ñu bëgg a nax ñoom ñu tasaaroo mu ne kon gannaaw yéen mag ñi fan ngeen ma kaay leen jox ma gune yi ma def ci ñoom dara lii la leen waxoon sama baay xamul fu mu jaar ak man ci Cheikh Moussa waaye yàlla dimbali na ma benn bi nag ma dikk ci Maam Moussa man nag du ma dugg ci lu ma xamul sama baay ci lañ newoon ban fa ci laa juddu fekk leen jëggaaniwu ma fenn damaa juddu nekk fa bi Cheikh Moussa bi sëñ Saliou gaañoo ci lañ newoon ñun sëñ Saliou nelaw sama baay ñëw jébbu ci sëñ Moussa Cheikh Moussa ndax mooy gaañoo ak génn jamono def na ku ma yaakaar na topp Cheikh Moussa te boobu magam yaa ngi fa ak ñeneen waaye fa ne ku ma yaakaar na topp Cheikh Moussa te boo sëñ Saliou moo ëppoon Cheikh Moussa doole foofu ñu xam sëñ Saliou moo xam nañ ko ndax borom bopp la woon loolu taxoon nit ñi topp ko du doon baatin saayir la woon sama bàyyi na biñ jébbuloo ci Cheikh Moussa fekk maa ngi sàmm mu daan ma xeen pal jàmbak soow gu mag ma rek ko yët Cheikh Moussa hadiya xalaat bu ci jot ma yóbbu ko daaw te boobu fay lu wàññi la takk waaye boobu iboom fa jàng moom it ma yóbbu yooyu nag di ko yët loolu nekk naa ci diir bu yàgg di nga maa ngi nett li gaa yi may leen fa laa njëkkee gisee warga ci àdduna warga ker laa ko njëkk a gis ci kër Cheikh Moussa maam sa kumba moom ma ko jox ba ma dikkee ñu xim warga may leen suur naa sax laa leen wax parce que boo maa ngi yàkkamte wëg gi may leen sotti lee ma suma soow man ma dem maam sa kumba buude ma toog man lañ njëkk a jox kaas ba xamal luy warga ma buuree ferax ko noonu sama gémmiñ gi yëpp rocceeku yàlla ñu boole woon waaye nit la ko xam ne ñàkk nañ koo xam ne mu ne na xam-xam dem na dëgg tànku na parce que lam xamoon ak lam daan seet lépp di dëgg tey ñëw na koo xamee noonu kon nag ñu xam ne ñàkk nañ waaju màgg ci pays bi ko xam ne it yaakaar naa ne taalibe topp ci taalibe yi ku ci njëkk am taalibe koo jiitu xaw ma ko waaw ci seex yi ku ko njëkk am taalibe man xaw ma ko waaw boo ko wala topp yàgg na lool bu ñu ñëwee xalaatuñu la loolu
moo fi njëkk a am mbooloo loolu suñu seede la ñun ci suñu kanam bu wér a wér a wér a wér a wér kon moom la Cheikh Moussa njëkk a ubbil mbooloo am na mbooloo ay at te beneen seexu Cheikh Moussa buñ dégg mbooloo topp ko amul loolu moom man dama ko seede lu wér billahi wallahi tallaay gu wér am na jamono su daan siyaari ji Cheikh Moussa fekkee naa ko fop sax def nañ ko daaru fop yëkkati man ci suma kanam kii téye ci mbubbam ba su daan siyaari ci mbubbam sax duñ nangu mu laal suuf dañ koy téye topp ci koom man loolu teg naa ci suma bët kër Cheikh Moussa. waaw cofeel Cheikh Moussa mooy man nee naa la man dem naa ab diir bu xam ne xaw ma ne Cheikh Moussa juru ko ci Zahir waaw cofeelam xam nga nit ki bu xasee nekk sa sëriñ bon yóbbale ci yàlla ba nga yegg ci yàlla dund ko di ko dundalee cofeel googu kenn mëntu ko natt waaye lim ko feeñalee bokk na ci jur na ay doom yu bari jox leen doomi Cheikh Moussa jur na doomam bu jigéen jox ko si Modou Fall doom boobu bi ko borom kër feeñoo sëñ Modou Fall dafa moom si Ibrahima yoonam nekkut ci ñoo ko maye ñoo ko muur jëbbal ko borom kër ku ñuy wax si sët Fana jox na ko doom tuddee na ko doom jox ko man tuddee na ma doom jox ma ko xalifa bi te si Aliou tuddee na doom jox tuddee na ko doom jox ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen cofeelam ci Cheikh Moussa moom amul frontière. cofeelam moom wax ko ci làmmiñ moom ni mu bëggee woon sëriñ bi moom sëriñ bi rek moo doon mbiram sëriñ bi daal Ibou Laye du ngeen toog mukk ngeen wax ñaari baat te tudd sëriñ bi dugg ak yow ci baatub laa ilaaha illallaah dugg ak yow ci xam-xam am na jamono da daan dugg ci biir marché yi Ndaraami Escale wàkk ngoona dëkk bi fii luuma yëpp lay topp da wër wax rek ba ñu ne dafa soppeeku. su dee luuma Ndaraame su dee luuma bu mën a doon fekk naa fa Ibou Laye man mu taxaw ci digg naaj wi yendu fa de wax li ko Cheikh Moussa jox ba jant bi so billahi wallahi wa tallaay bu wér kon pas-pasu engagé baat bi pour tasaare ko yaakaar naa ne kenn jiituwu ko ci waaw loolu moom lu ñu seede la ñun nag duñ seedeel nit luñ xamul bu wér waaye loolu moom xam nañ ko ci moom. di la wax ne kontaan nañ bu baax a baax bis mi nekkul bit boo xam ne bit bu ñuy naqarlu la déedéet ak mbégte la te yëg nañ ne ci yàlla lañ jugee ci yàlla la ñu delloo dama woon faral di wax dégg ci benn góor yàlla mi war a wax na yàlla daf ñoo dénk nga jël alalam nga di ko naqarlu mu ne ko naa fas yow na delloowaat loolu dégg naa ci ay góor yàlla ñu koy nettali lu bëree bëri kon boog mbir mi ab cant rek lay demee la wax ne sant nañ gërëm nañ sëriñ bi nag ni ngeen ko yëgee noonu la ko yëgee ndax ñaari bis boobu muy démb ñaari yii moo wàcc ci moom démb tàggee nañ ko benn magam boo xam ne dafa wàcc moment bi nga coupé noonu rek ci diggante bu ndaw lañ ko woowaat na ko sa mag wàcc na mu ne bis bii nii moom moo ko waroon a taxawee képp koo xam ne ñëwoon na di jaale moom nga waroon a jaale kon boog mu wax ne yéen ñi fi nekk nii moom ngeen fi nekkal ndax kenn gënu koo jege kenn gënu koo xam kon boog yi ñoo bokk mbir mi lépp moo tax démb lañ naroon a ñëw mbir mi xat ba mu xëyee ci la woo taalibeem bii di gorom muy bàyyi ji bi mu nekk ku baax moom tamit mu dagg yiteem lépp ma ànd ak doomam ji di Seyna Aliou ànd ak suma yaay ji ñu ànd ñoo taxawee bis bii wax na leen mbir mi ñoo ko bokk. benn bis nag la ma ne ndax xam nga Ibrahima Touré ca kër Birame Fanta ma ne ko waaw mu ne ma yéen a bokk ne ma ne ko baayam ak suma yaay bokk ndey ak baay mu ne ma dem fa mu nga ak dara lii rek la ma wax nag ba ma ne dem fa mu nga ak dara waaye muy dara fop am na lu ma fop ba Ibou nga am fii bitig boo xam ne kéemaan la xam xalal ju bëri tax na ba ma ko waxee ci guddi ma ñëw fanaan tuuti ko ci suba ko fii la yendu foog ne ndax ne xalal la ko jox affaire boobu man foofu moo ma taxoon a ñëw
waaye fii laa hendu ba ngoon ba takkusaan ma bëgg a ñibbi ñu dugg ci biti ma ne ko sëñ bi mu ne ma lu la andi woon ma ne ko fa am lu ma maam Moussa wax mu ne ma lu mu la wax ma ne ko dafa mu ne sa doomu ni yaay jooy ci kër Birane Fanta mu nga ak dara dem fa moo ma tax a ñëw mu ne ma wax na dëgg de maa ngi ak dara de ma ne ko loola lan la waaye boo mënta wax mu ngi ko fermi booba sëñ bi fa tëjoon ñëpp na ne kenn ku ne ba mu la gindee fa ne denc ko ci sa bëñ bi ñu tuddee roog seen mu ngi fii kër Birane lu yàgg te waxut te mu ngi ko xamee foofu may wax ak moom rek mu sëgg da jooy ma ne lii nag dara la ma ne ko Ibrahima li ma jaaxal mooy leen mu ne ma ne ko man jànguma mu ne ma bool ba nga jëlee Kaolack te magasin ba ak bool bi nga xam ne dañ ci lekk ceeb ba mu tilim bu ci gën a neex a def ma ne ko ba nga jëlee Kaolack mu ne mooy yow mu ne ma bële mooy Kang Fodé yi Kang Fodé mu ne ma pour nga dugal xam-xam bii ci moom lu tëla ma ne ko waaye nu ma def ba xam ko mu ne ma sànq la man nga fa am ñaari fan man nga fa am ñetti fan man nga fa am weer man nga fa am fukki at man nga fa dund ba dee te doo ko jot sànq la rek nag keroog ba may dikkee ci suba ga la xëy xàgg ci maamu dem wax ko keroog laa su ko jébbalu nag di nga mu ma gindi 76 laa dugg ci tarbiya 77 mu gindi ma 76 booba fekk maa ngi ngor bi ma jëlee Ibulaay mii moo ma jox saretam mbaam jox ma lépp ne ma demal liggéey fekk boo dama ju te déwénte xama xaalis mu ne ma demal jaayi ndox Kaolack laa doon jaayi ndox ñi ma fa nekkatoon ñii ngay wax nii bari na ñuy wax bari buñ waxee tàmbali ba rek ma wax ma àggali la ca def kon yàlla moo ni inni jaxal naa aadama xalifatun fil ardi man mii seen borom man maa def aadama mu doon sama représentant ci kaw suuf nous avons fait d'Adam notre vicaire représentant kon sunu loxo yi loxo yàlla la war a doon sunu bët yi bëti yàlla sunu nopp yi noppi yàlla sunu tànk yi tànk yàlla ana kat moo ñuy def loolu ci kaw suuf mooy cëru wasila loolu moo doon liggéey Cheikh Ibou Laye ci barab bi mu doon liggéey bu noble un travail noble un travail important un travail sublime un travail élevé par rapport à la connaissance de la prophétie ñi xam yàlla ñoom biti la ñu gis te yàlla fayul biti lan yanalla luqumuha wala dima'uha walakin yanalla taqwa minkum ni vos sang ni vos chairs n'atteindront Allah mais ce qui l'attend de votre part c'est la piété seen deret yi seen jëmm yi seen yax yi amu ci yitte yàlla leer la te leer googu ci ruu la toog muy cëru siru kon Cheikh Ibou Laye dundam gi yàlla gërëm na ko barke laa ilaha illa allah dundam gi yàlla gërëm na ko damay faral di wax naan gars yi nee nañ aarif yi nee nañ ku fexe ba dimbali benn nit jëlee ko ci réer yóbbu ko ci leer sa fay xajul diggante asamaan ak suuf loolu lañ wax benn nit ku ko gindi sa fay xajul diggante asamaan ak suuf sunu baay Ibou Laye ñaata nit la gindi ñaata ruu la ramm ñaata ruu la jënd seen bakkaar ñaata ruu la jëree jahannama dog seen i gétt sawara andi leen sampal leen ko biir àjjana du xaaj du jeex kon kooku fan la jëm moo tax damay faral di wax naan aarifina billaahi xajul àjjana aljanna moo xaj ci moom jagle dafa am de am na koo xam ne bu bëggee dem Dakar day dem ba garage Kaolack di rang waaye am na koo xam ne bu génnee teg tànkam ci buntu këram oto moo koy jël si yóbbu ko ba fa mu jëm nga ni jagle amul yàlla dafa bind te yamalewul kon jàmbaar la ci woon koo xam ne dana wax ba ñu ne dof na am ko ne di gërëm ci barab ba ne am na benn yaay moo si ñëw sëñ bi di xàq di ko na ko dee sama doom jëkkat fi mu ne mu dof na Ibou Laye dama bëgg la nga def ci moom nga wàññi ko te mu taan ko dee duñ ko da wàññi kon jaaxaloon na leen soo defee nag yàlla mooy na ko fataa lool may ko njàmbar lool waaye may ko mbaax ak xel mu sell na parce que li ma la wax rek moom jëloon na zaahiram ak baatinam jëbbal ko Cheikh Moussa mënut waxee lu dul moom mënul doxee lu dul moom benn doomu Cheikh Moussa wala surtout Cheikh Moussa tuutiwul ci moom amuloon xëj ak seen ci kër ñëpp la defoon Cheikh Moussa ku Cheikh Moussa jur rek góor nga jigéen nga mag nga ndaw nga moom jàpp na la comme Cheikh Moussa loolu moom lu ñu wér la moom lu ñu dund ak moom la moom waaye alhamdulilah loolu yàlla feeñal na ko ci dundam waaye feeñal na ko ci demam soo demoon démb ci dëj ba xam ne alhamdulilah jaxasoo naa ko mat a jaxasoo naa ko xam ne ba ko waa juróom jëlee teg ko ci loxo sama xëy na sax dogalu yàlla rek la yàlla moo ko namuloon lii mu am tey rek waaye du doon sax ne Cheikh Moussa yàlla daf ko yaay ba juróom daf ko jox Moussa ngir mbir xanaa ngir ak defaru rek ndax nag Cheikh Moussa
mag ñi moom nga nanguloon ko ak nga ñàkk koo nangul xamoon nga ne ku yàlla baaxee la ku yàlla baaxal la mag ñi moom nga xam Cheikh Moussa nga ñàkk koo xam nga nangul ko ak nga ñàkk koo nangul waaye leeroon na moom ne nit ku yàlla baaxal la moo tax nag amoon na ñenn ci mag ñu xam ne jëloon nañ seen njaboot jox ko Cheikh Ibrahima Touré ci la bokkoon xaw ma sax ñaata at la fi am dama fàttali ko gis ko fi la nekk ba samp kër dama fàttali ko rek xam ko bu fàttali ko gis ko fi moog suñu Aliou ak suñu Adama mi moo tax maa la xaw ma xam ne Cheikh Moussa juru te fi la nekk ba samp kër. di nga bañoo nekk wala Cheikhou Ndiaye Gallo Mbeng keebu mu ngay jàng ñëw ci Aliou Koddu keebu mu ngay jàng ñëw ci Aliou Koddu Cheikhou Ndiaye mu ngay dem Côte d'Ivoire di ñëw Gallo Mbeng mu ngay jàng apprenti ñoom kenn xamu ci jabar man ma jël ba ca déwénte ma dem foofu tarixa ci yoonu Cheikh Moussa wii ñoo ko njëkk a wax ci Kaolack yàlla nee na ci tarixab Cheikh Moussa laa wax ñoo ko fa njëkk a wax dañ daan dajaloo man ma dem jaayi ndox Kutaal ceebu bàyyee ko ca seen kii ba tëj Cheikhou Ndiaye moom itam bàyyee ko ci seen magasin yi ñu tëj garage bi tas ñu dajee fa def ci camp de wax ci yàlla heure bu nekk foofu la ñu ne de wax loolu invité naa leen ñoom ñu dem jàngal si ma sikaral si ma Daaru Rahmati Cheikhou Ndiaye Gallo Mbeng keebu man mii ma bokk ci kër Keba Jagaan ma invité na ba ñu sikar ba guddi ma luyee leen oto ñu dem di nga tax bu guddi laa lay wax te du ma ko mën a topp yëpp moo tax bëri na sax ku wax ci kër Cheikh Moussa boo jàdd rek ma jàpp la boo jàdd bëri na lu Cheikh Moussa wax loo xam ne ci kàllaamam la wallahi soo ko waxee boo juum rek may la fii Cheikh Moussa waxu ko te lu bëree ngay am ñu ngi koy wax te fekk nekk yow nag dégg naa sa wax yëpp ndax yaa ngi naan ne Cheikh Moussa te Cheikh Moussa lu ma xam gannaaw yàlla ci laa ko jaay bu ma génnee an ci sëñ bi dañ daa nekk ci mbedd mi ba 1 heure ci guddi wallahi te fekk ci ban sa kàngar lu booba ba 1 heure ci guddi ma dugalal ko bagage ci néegum ñax ba léeg-léeg ñu waxtaan ba mu yàgg mu ne ma jaaral ci Moussa Touré mu henni ma ci biir bor ak Baye Maam Demba ñii ñaaw ni gannaaw yàlla fu ma hegg ci yàlla ñoo ma fa yóbbu Baye Maam Demba ak Moussa Touré mi Baye Maam Demba muy góorgóor lebet gu muus gu xam yàlla waaye ku tey boo xajoo ba xàgg ci asamaan te boo dikkee fu mu jaar wàcc yàlla moo tax yàlla dimbale ma ñun masu ñoo surux nit ku set la te loolu ay mbokkam ay dëkkandooram ci aada seede nañu ko rawatina ñu mbokkal pays bi nga xam ne ñoo xamoon fi mu doon dund waaw ku dul ñooñu nag da ngay làmb tooy wax waaye ñu bokkoon ak moom pays bi mu doon dund ñun lañ ta seedee gën a wér ndax ñoo xam fa mu nekkoon kon daal maa ngi dénk ñun de ku ñuy bàyyi xel parce que jëmm ju mel noonu yaru ci xëtt bu mel noonu fa tabaarakalla liggéey bu mel nii dama ne sax demoon dem ci dëj bi rek xam ne nit ku liggéeyal yàlla la fañ ko def sax borom dëkk bi def na moom kenn waxu ko doom waxu ko taalib waxu ko kenn waxu ko maa wax nañ ko def fii borom dëkk bi loolu bi ñu rabee ba noppi ci balaa ñuy tasaaroo la ñu ne may leen ma sànni ci ay kàddu ci armée li bi ñu rabee ba noppi balaa ñu tasaaroo balaa ñu joxee doog ci bàmmeel bi ba noppi balaa ñuy jog la ne may leen ma joxe ci ay kàddu moom borom fii ñu ko def man maa ko santaan du doomam du taalibeem du kenn moo ko wax man maa ko ci sa kër ga laa waxoon sax ci biir kër ga laa waxoon ñu koy pousse di ko pousse ba mu egsi fii loolu dara wax ko mu dara warul mu ne fañ ko def xët la woon bu xam ne dañ fa doon tudd yàlla dafa tudd yàlla ba suuf sa gëm nañ ne man dina baatub laa ilaha leeru laa ilaha illallah ndax foofu moo doon kër moo doon ëttam bu njëkk foofu ci dëkk ba fa lañ ko def loolu yëpp nag di dëgg-dëgg mandargaam nit ku liggéeyal yàlla la. yàlla nañu yàlla xiir ci boppam nag yàlla nañu yàlla xiir ci boppam yàlla kat li nga ko jiine fa nooy comme neex rek mu dugg sa xol salfaañe la nga def xiifar moo tax lu doy waar la lu doy waar la yàlla dafa nooy torop doon xarit tere wu da lakk de mais ñu bëree ngi nag tuddee seen bopp xarit duwuñ ko dañ koy waxee rek parce que toujours ma ko bay faal yi kaala gu nga xam njëriñ lu rëy raste yu bëri mbubam bay faal nekkut foofa de bëri na ko roy Cheikh Ibra Fall te jegewuloo ko Cheikh Ibra Fall lépp loo wax lu ñu xam ne lu ñuy duut baram la ci lu bon doo ko ci fekk
lu bon lu ñu dul baram doo ci fekk Cheikh Fall lépp lu baax loo dem fekk ko ca te mu man la ca waaw léegi nag yow nga def lu mel ni Baye Fall te yaar Baye Fall te ku la bàcc nga tëpp jarañ fekk la fu kenn xamul nga da roy Cheikh Fall da ko waxee allahumma salli ala sayyidina Muhammad jërëjëf. waaw njaboot gi li ñu leen dénk démb mooy ñaari kàddu yu gàtt rek wala benn sax mooy Cheikh Ibrahima dafa am fu mu jaar ba yegg fi mu yegg am li mu am ku bëgg a yegg fi mu yegg am li mu am nag da ngay seet fu mu jaaroon nga jaar fa loolu nag ngay doom ngay taalibe ci am kuy doomam wala ngay taalibeem di leen lay dénk fexeel nga xeñtu tànk yi mu doon doxee ba yegg fi mu yegg am li mu am nga doxee yooyu tànk. waaw li ma leen di sant rek moo doon comme li ma leen wax démb ne njaboot gi ne naa leen seen baay xàllal na leen ba mu set fu mu ne waaxu rek ci def nit nag buñ ko xàllalee ba mu set na góorgóorlu ba du dugg ci mbooy mi na jaar ci xàll bi doxin wu jekk su ko defee su boobaa ñi ànd ak moom maanaam ñi bëgg a ànd ak moom dem ànd ak moom ñu mën a doxin wu jekk loolu laa di dénk taalibe yi hin nag nañ góorgóorlu te xam ne bàyyi na fi ak njaboot tey njaboot googu la alaaji waxoon bi sëriñ bi nelawee daf ne li ko dalee ci Omar mu mag mi ba ci Omar mu ndaw mi ku ci neex waay na dem jébbul ndax ñoom ñëpp njaboot ak sëriñ bi la ko defee nag loolu wax naa leen ko démb njaboot ak sëriñ bi rek ñu ngi nii waaye nag bul ne diw jébbalu na ci diw tax nga dog ko bàyyi ko bal ne diw it am na mbooloo nga dog ko bàyyi ko déedéet yow bu la yàlla dénkee mbooloo xamal ne yàlla la ko dénk su la yàlla dénkul mbooloo it xamal ne yàlla dénkul la mbooloo su boobaa nag xamal ne kii la dénk lii kii mu dénkul lii kii mu dénkul lii man nag dama gëm ne sëriñ bi dafa séddale ay mbiram moo tax li ma xam man ma doyloo ko keneen nit la xam mu doyloo ko waaw su ko defee loolu dénk naa ko njaboot gi démb wax naa leen ne leen nañ bokk góorgóorlu taalibe yi naa leen ak njabootam a ngi nii waaw ñu ngi sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla seen kii bi yàlla na ko yàlla def muy télé yàlla na ko yàlla def muy rajo bu mag yàlla na ko yàlla def muy télé bu mag te lépp lu ngeen ci jublu rek ci nga ne rek suñu borom defal leen ko ci loolu allahu dara jaay Cheikh Moussa